Dalaat leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube IELTS Center. Welcome back to your YouTube channel IELTS Center, Innovative Language and Education Services. bi mooy seen ñetteelu leçon bi ñu leen indil ci wàllu olof anglais ñi nga xam ne olof lañ dégg bëgg a làkk anglais wala ñi nga xam ne anglais lañ dégg sax bëgg a làkk olof. In this video we're going to teach you family members. ci seen vidéo tey dañ leen di jàngal waa kër gi maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci kër gi nan lañ leen di woowee ci anglais wala sax ñi nga xam nekkuñ ci kër gi waaye da ngeen a bokk. dañu leen di jox tuuri ci wolof ñu wax ko bu ñu paree ngeen topp ci. And then we will give it in English. You listen and repeat after us. Waajur, waajur. Parents, parents. Yaay, yaay. Mother, mother. Baay or papa. Father, father. Mom, mom. Grandparent, grandparent. Maam bu góor, maam bu góor. Grandfather, grandfather. Maam bu jigéen, maam bu jigéen. Grandmother, grandmother. Tanta, tanta. Aunt, aunt. Bàjjan, bàjjan. Father's sister, father's sister. Nijaay, nijaay. Uncle, uncle. Jëkkër, jëkkër. Husband, husband. Jabar, jabar. Wife, wife. Goro, goro. bu fekkee bu jigéen bi mother-in-law, bu fekkee goro bu góor father-in-law. doom bu jigéen, doom bu jigéen. Daughter, daughter.
doom bu góor doom bu góor son son doom doom child child xale bu góor xale bu góor boy boy xale bu jigéen xale bu jigéen girl girl xale in general xale mën nga wax little brother wala younger brother mag bu góor mag bu góor mën nga wax big brother wala older brother rakk bu jigéen rakk bu jigéen little sister little sister mag bu jigéen mag bu jigéen older sister older sister rakk yu góor rakk yu góor little brothers little brothers mag yu jigéen mag yu jigéen older sisters older sisters umpaañ umpaañ uncle's wife uncle's wife doomu jiitle doomu jiitle bu fekkee ku góor la stepson bu dee jigéen stepdaughter baayu jiitle baayu jiitle stepfather stepfather taaw taaw eldest child eldest child caat caat youngest child youngest child seex
sœur, twin, twin, doomu baay, doomu baay. Bu dee ku góor half brother, bu dee jigéen half sister. Doomu ndijaay or doomu bàjjan. Cousin, cousin. Jarbaat, jarbaat. Bu dee bu góor nephew, bu dee jarbaat bu jigéen niece. Sët bu góor, sët bu góor. Grandson, grandson. Sët bu jigéen, sët bu jigéen. Granddaughter, granddaughter. Turandoo, turandoo. Namesake. Leçon bi lañ leen indiloon tey ci seen chaîne IELTS Center. Bul fàtte abonné wu ci chaîne bi te nga partager vidéo yi. ñu joxante dig daje beneen yoon. Ciao.